يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين المبعوث معلما المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. مبوك جوليتي نيونغي سانت يالا di julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di len ndokel yeen ñi nga xamne yena baaxo setan sen television sen Incom TV ñu len di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di len masso wu ciono yeb di len ziyar tabarakallah tay nak ñu ngi del suwat ba ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jare ko ci mbindu maulana cheikh alhaj malik si ci teram bobu ñu wax khilasu zahab fi sirati khair alarab tabarakallah ñu wara waxtani nak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bi nga xamne mu ngi namp ci keur halimatu saadiya nan la fa nekki won ak ñaata at la fa am ak lan ak lan moy li nga xamne moko fa gar nan la ko halimatu saadiya delose ci ay wayjuram lolou moy li nga xamne mom lañ bëgg waxtane inshallah tay ci bindu tay ci sira sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye nak bala bobu danañ len waxtanal ci njiriñal ben aya bu am solo njiriñal ben aya bo xamni aya bu am solo la ci li nga xamni modi alquran aya bi lamuy jeriñ moy amna solo modi a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa iyakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absirihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun ma huwa illa dhikrul alamin aya bu moy ayat bi ñuy wax muy yakadu te mu nekk ci muju suratu nun wal qalam moy jeexantelu saaru nun wal qalam maana wa yakadu di saar bu am solo di aya bu am solo ci doomu adama manam ko xamni da nga ragal ni chat daf la top wala nga ragal chat top la manam da ngay ragal chat dugula ci li wala nga yek ne ca duguna la so beugé suñu borom subhanahu wa ta'ala genné la ca bobu wala mu musal la ci bobu ca del faral di jëfëndako wa iyakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absirihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu majnun ma huwa illa dhikrun lil alamin nenañu sar ki aya bobu su fekenteene yang koy faral di jang surtout na nga diko bolé fatiha manam say bo julé bu la nexé ganaw julé jurom yépp soko mané boko manul nga diko def suba ak ngon té modi bo jangé fatiha aya bu ñëkk bi bu daano nga téggo iyakadu ben yoon benen aya bi nga jangat tégat ci bo iyakadu ba jurom ñaari aya fatiha yi mat kon si jurom ñaari alf ay fa ay faté yi maté da ngay daldi am jurom ñaari wa iyakadu nga tafli ci sa yaram daldi ciuk bu la nexé tamine nga euf ko ci ndox jël ko dem sango ko fu lab bu dé ciat dafa nek ci yow way wax nañu dal boko dé faral di jang ci ni mako waxé yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala dana la mussel ci li nga xamné mo di ciat bu dé dafa nek ci yow it borom bi dana ko génné kon aya ba ngi nonu boné bismillahir rahmanir rahim dadi jang wa iyakadu alladhina kafaru la yaslikunaka bi absirihim lamma sami'u dhikra
ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين غادني الحمد لله رب العالمين تي نيغا خامني دانيو واخني بسم الله الرحمن الرحيم آية لا تي فاتحة bo jangé ay bu nek nga tek ci way yakadu djublu ci jamu borom bi subhanahu wa ta'ala wa pare nga ñaan borom bi mu mussal la ci lepp lo xamni dafa aju ci ciat ak yu ñu mel kon mbokk yi loolu lañ leen doon indil ci ndiriñal alquran go defé rek inshallah ta'ala ci kanam tuti mu ngeen ñu deglo daan ñew ak yeen ci loolu nga xamni mom lañ wax legi ci sira sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bakay machallah amna solo lol nak señ bi buñu fatini jamono yi ndeysan ñu ñuy suñu mbokk yi nga xamni rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xamni rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fi ci rew mi ay ñu ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ japp bu baax fi ci señu comme tv japp ci bu baaxa baax ni na ku japp ci señu comme tv japp la nga señ assane donc ñuy wax rek anana lañuy def ba jox suñu mbokk yi possibilité bo xamni won nañu mëna jappalé señu comme tv barakala solay saxna gërem leen ñom ba paré contentam ci seen cadre yoyu intervention yu am solo yi xam nga bu non ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñogi dox li ngir jëm yalla parce que yaronte balaahi sallallahu alayhi wasallam waxna ko tay mo wax ni balighu anni wala bi aya kenn ku nekk ci yeen ci sama xet nama jëlal ci sama mission bi ben matière yobul mako ci ñi nga xamni comprendre guñ ko ñi jot ko jëfé ko buñ ko jëwé yalla yobul leen aljanna sene ko meña nak di ci liggéey dopp juroom benn ak batay aduna bi nopp duma wax 26000 30000 abonné di ci dox kula ci wo ku nek daf lay wax ni na budu won yow ma dem sawara dem amna ko ma wax lool ga man mom ma sawara bu fa yobbu nit mom ma aljana tam waye limu santri ci sen bi jange ko moko wagné yow da ngay jot ay jigen yow ñuy joy ngir liñu santri ci sen bi abdassis day jot ay jour ak jigen ñuy joy ngir liñ santir ci sen bi ñu dul jeex nak ku nek wax sant na yalla sant na la gis nga nit wala bëgg bëgg suñu borom da la feñ ci barab yalla feñal ca barke ba lu way di wut ci yalla dang koy jaar ci lool loy wax yalla dang ko koy wax te lu dul nupp yalla do ko nupp xam nga yalla rek moy fajj yalla rek moy fal yalla rek moy fulli yalla moy jéggel yalla moy def lu ko neex mais di nga dem ba tir ci sa bop dem ci nitu yalla ne ko nangam li ni wax mako def lan moy sama solution tay xam nga yalla nga xuma wax waye da ngay ragal yaakar yalla fini ki bu ma fi jare yalla bal na sen bi nak ñew ci peru sen kanam nek sen buy solliciter problème yi nit ki di dund ay souffrance hein ay stress mu ñu fekk la ba sa biir nekk fëgg la ba nga yew mu dindi sa stress dindi sa problème orienté la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree di nga am ngërëmul yàlla tey am ko ëllëg ñoom ñëpp nag ñu yëgee ko noonu yëg bi ñu ko yëg nag tax na am na ñenn ci ñoom wala ñu bari sax nag ndax man yëg naa ne kon am na yéene ñëpp am yéene xañ ne jëkk a prononcé sa cadeau fi ne wala keneen dox ma topp ci rek waaye ku ne am nga pas-pasu li ma jàng ci kii naa fub sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyee pour mu dox motax ñu gërëm ci ñom señ tam ñom kenn jitu wulen ci ñom mohammed diaw kenn jitu wulen ci ñom soxna mari ñom ñi kenn jitu wulen ci mustapha ndjay mi ñew barki demb andi ci rek lu yaato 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 waaw loolu mo dal ñom sakone mo dal ñeneen ku nek am nga yene yu rafet ci seen bi ñu nek boko manona séré yow kessé diko fay lépp lu wara def dañ ko séral sa bokk yow diko dox ni ko wara dox lolu moy li fi nek ba tax nañu andi initiative bu rafet bobu nonu wax ni nañ ci jappando ak ñun lu bokk pous ko mu dox parce que ñun li ñeen yéne ñom defu gunu genn walu li ñjot xam nga tax dañuy wax ni suñu idée moy raw RFI raw TV5 raw Al Jazeera addu di ci jàngé té ñom ñu koy wax ni nga ñuy léralé li ñuy ngañ koy léralé muñ ñu ko mënu ko won amé ci yeneen séri ci dess parce que donte ñepp ngay koy lak lak bi sax xañ na
néw ñom niñ ko waxe ñom ñu ko santiré wala fek yi wala pédagogie bi neex na len non lool nak da fay tax ba kon ñun tam ñeu fek ci len ci seen idée bobu nangul len ko ñu bok ñom and ak ñom doxal ko ba taxna ñoo ngi wax képp ko xamanteni am nga yéene ci rafet l'islam jaralé lako ni nga santir ci sa bop no ngi lay wax ni lo ci man te jëm suñu borom tax ak yékkati seen bi nga def ci sa ñax amna ay compte numéro yu ci nek abdassi talako après ci souf ngeen gis ko ko ci xamni joti wo ci fofatam ci def ko ci numéro compte bi nga xamni yow mi ko ci def ya koy xam ak non ak yalla bo boko defere ci sa compte transfert yi xew legi bala nexe ñom bari ñom mané gram ñom western numéro yoy ngeen gis ci souf numéro soxna aïssala ak numéro abdassi su ci joté ñom dañ la won ni jot nañ ko man dina ko yek fi ma tok dess na la delo luy tax nga xamni ngay duggal ak grafo mara ek bu ko defé yalla defaleen tawfiq defal nako waye contane nañ ci lolu tay nungu nañ ko ngeen ñew ak yenn and jappandoko barakala kon du ci way man rek nu lay xaar bismillah subhanahu wa ta'ala ya man huwa allahul ladhi